تلقاه مني كل روح مجرد صفا وطول ولم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. يا أمير الشيخ احضر لنا بهذا المقدر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بسفر وبعد. Bañ si radiyallahu anhu mi ngi tawsul ci xarafu bismillahi rahmaani rahim ci lay tawsul xaraf bu nekk mu wax ci benn bayt di ci ñaan yàlla di ci toroxlu. bismil ilahi askurul murida wa artaji bi fadlihi al mazida. baane askuru dana sant al murida aji namm ji bismil ilahi ci turu yàlla. ki nga xam ne mooy murid ki namm yàlla mu ngi sant ci tudd yàlla ci bismil ilaahi ci la murid bi di sant yàlla. wa artaji maa ngi yaakaar almasida ay ndollal bi fadlihi ci ngënal yàlla bi fadlihi ci mbaaxoog yàlla te maa ngi yaakaar ay ndollal ci ngënal yàlla ndax képp ku sant rek yàlla dana la dolli. yàlla wax na ne la in shakartum la azidannakum su ngeen ma sante man yàlla ma dolli leen. moo tax mi ngi sant yàlla te mi ngi yaakaar ay ndollal yu bari ci ngënal yàlla. kon askuru dana sant almurid aji namu ji bismi ilaahi turu yàlla. wartaji maa ngi yaakaar almasida ay ndollal bi fadlihi ci ngënal ak yàlla bi fadlihi ci mbaax ak yàlla. sa'altuhu an yut'ifa almurida min juudihi ma ajaza al adida. bàyyi ne sa'altuhu ñaan naa ko moom yàlla an yut'ifa mu may almurida aji namu ji mooy taalibe bi murid mooy ku namu yàlla. maa ngi ñaan yàlla may kii namu min juudi ci tabeem maa may goo xam ne ajasa dana lottu al adida ci lim. maa ngi ñaan nag yàlla may ma ci tabeem may goo xam ne dana lottu pour nit mun koo lim ngir bëri gi mu bëri. lan la koy may min al ulumi wa min al arsaqi fadlan wa min mahasin al axlaaq. min al ulumi yàlla may ko ci ay xeeti xam-xam yu bëri wa min al arsaqi ak ci ay xeeti wërsëg fadlan ngir mbaax bu ñuy fadlu mooy yàlla tibb rek ci ak mbaaxam may la mooy li yàlla wax ci alquran yi saalika fadlullah wa anna al fadla bi yadillahi yuti man yasha. wa min maasinil axlaaqi ak ci rafetik jukk yàlla may ko ay ci xam-xam yu bëri may ko ci wërsëg yu bëri may ko ci ay jukk yu rafet yoo xam ne ma ajazal adida kenn mënu koo lim. waaw moo tax bàyyi dafa bëgg fonk jukk waxoon na feneen ci biir ñaan bi ci biir kibritul ahmar adir fadl ilmi wal artaqi li sumbati wa azibat axlaaqi. sama taale yi may leen alal may leen wërsëg waaye man na nga selal sama jikko. asaluhu billahi warrahmani wa bil muhaymini wa bil mannaani. asaluhu maa ngi ñaan billahi ci yàlla warrahmani yàlla mi nga xam ne mooy yërëm bépp mbindeef ci àdduna. rahman mooy yàlla mooy yërëm mboolem mbindeef ci àdduna muy yéeféer muy julit ñu ko gëm ñu ko topp ñu ko mooy yëpp fa leen di yërëm. wa bil muhaymini ak yàlla mi nga xam ne mooy téewee lépp. wa bil mannaani ak yàlla mi nga xam ne mooy aji xéewali ji yëpp maa ngi ñaan ci baat yi yàlla may ñu xéewal yoo xam ne kenn mënu ko lim. bàyyi ne la tajtu nawa gayrihi fi l umri fala aruumu minnatan lil xayri. bàyyi ne la tajtu duma xaajoo dooma gis mukk mooy xaajoo naxwa gayrihi jëm ci kurul yàlla fi l umri suma dund fala aruumu duma sàkku minnatan benn xewal lil xayri ñeel ku ma yàlla. man duma xaajoo dara suma dund lu may moom dooma gis mukk may sàkku benn xewal lu may yàlla yàlla rek laay ñaan. waaw inni ubaydun lil ganiyil waali arjuhu lii wa kullu man yuwaali. bàyyi ne inni nekk man bàyyi wa ubaydun as njaam la da ko tasxiir ngir tuddal boppam ci kanam yàlla. lil gani as njaam la lil gani ñeel ki nga xam ne mooy aji doylo yàlla mooy gani yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa ilallah wallahu ganiyul hamiid. alwaali ki nga xam ne mooy aji méngoo yàlla mooy méngoo mboolem mbiri mbindeefi. arjuhu danaa yaakaar ku lii ñaal ma kulla man yu waali ak képp ku méngoog man yàlla laa yaakaar ak képp koo xam ne dangaa méngoog man tamit yàlla nga yaakaar. huwa moom yàlla al aziz mu aji tedd xayruhu kurul moom rek zalil aji torox la yàlla rek a tedd kurul moom rek dangaa torox. walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminina kon teraanga ñi yàllaa ko moom ak ñi gëm yàlla ak yonent bi. woowu moom yàlla alkarim mooy tedd alwaaxibu mooy aji maye aljamilu moo aji rafet.
yàllaay ki tedd yàllaay ki maye yàllaay ki rafet aruumu lil ahbaabi kullu yusrin wal takfim ya rabbi kullu usrin bàyyi ne aruumu maa ngi sakku lil ahbaabi ñeel sama sopp yi kullu yusrin mboolem luy yomb lépp loo xam ne yombal rek maa ngi koy ñaan yàlla na yàlla jox sama taalib yi wal takfim te nga fege leen ya rabbi yow sama borom kullu usrin mboolem luy jafe-jafe yàlla mayal sama taalibe yi lépp luy yomb nga fege leen lépp luy jafe-jafe laa darrum faqrun wala yusallitu alimul aadaau yaa man yuqsitu laa darruhum yàlla bu mu la lor faqrun ay ñàkk bu ñàkk mukk waaw bàyyi ne sama taalibe yàlla bu ñàkk te waxoon na feneen ne araakum mulukul ard la shakka fashhadu fa dunya ka xalaami manami tabassaru gis naa leen ngeen nekk ay buuri suuf kon ñoom du ñàkk mukk wala yusallitu yàlla bul xiir alim seen kaw alaada ay noon yaa man yuqsitu yu mi nga xam ne yaa aji maanu yu mi maanu yi nga xam ne yaay ki maanu yàlla bul xiir ay noon sama kaw taalibe rafaatuhum fadlan bi dikrika al azimi fa aghnihim turran bi fadlika al amimi rafaatuhum te nga yëkkati leen fallan ci mbaax fallan ci ngineel bi dikrika te ci barkeb sa alquran ji al azim bay ji màgg maa ngi ñaan yàlla ca barkeb sa alquran ji màgg ji nga yëkkati sama taalibe yi fa aghnihim nga doyloo leen turran mbooleem seen bi fadlika sa ngineel gi al amim bay ji matale nga may leen nga yëkkati leen ci barkeb alquran ju màgg ji waaye nga may leen koom fagnihim mooy nga may leen koom nga xam ne dañuy delloo yàlla ba duñ ut dara dañuy xam lépp yaa ngi dégg te loolu nag bu mu nekk xaaj seen na nekk turan mboolem seen ñoom ñëpp nga def loolu nag bi fadlika sa barkeb sa ngëneel al amimi baa ji matale xamaytuhum an dikri kulli xayrin fam la qulubum bi kulli sirri xamaytuhum te nga xaar leen xamaytuhum te nga ëttu leen an zikri kulli xayrin walis ñuy tudd leneen lu may yow nga xaar leen ba nga xam ne duñ tudd dara lu may yàlla an zikri kulli xayrin nga xam ne li xayru ak xayriyaat yi mooy yeneen yu bokkut ak yàlla yëpp da ngay gis ne ñoom duñ ko tudd yàlla rek la ñuy tudd fam la yàlla nga feesal qulubuhum seen xol yi bi kulli sirrin ci bépp mbóot maa ngi ñaan yàlla nga feesal seen xol yi taalibi bàyyi yëpp bàyyi nii maa ngi ñaan yàlla nga feesal leen yaa ngi dégg ay mbóot mu kii sëriñ bu màgg la kii bokkut ak sëriñ boo xam ne day toog ay taalibam di leen ñaanal yéen ngeen am xalal yéen nga am nangam ñaanal leen xalal waaye ñaanal na la ñoom ñëpp seen xol yi fees dal ak ay mbóot malikum diyaara wal amwaala wa najjihim wa atim anfaala malikum yan na nga leen moom loo a diyaara ay kër ñoom ay kër yu bëri wala amwaala ak ay xalal yu bëri wa najjihim te nga musul leen lépp lu ñuy ragal wa atim te nga jox leen anfaala ay màng yu dolleeku ay màng yu bëri te nga jox leen ay màng yu bëri ñoom sama taalib yooyu aqim gannaaw boo leen joxee xalal yu bëri yu nag aqim yan na nga saxal wujju aqim yan na nga saxal wujuhum seen jëmm ja li diine ka aqim yan na nga jubbante aqim yan na nga taxawal aqim yan na nga saxal wujuhum seen jëmmukaay ba li diine ka ñeel sa diine alqayim ba jub gannaaw ba leen joxe alal ju bëri nga jubbante leen ñoom ñëpp nga saxal leen ñu jublu si diine ji nga xam ne mooy diine ji jub ji wa mudda nga tëbb fiim ci ñoom bi fallika sa barkeb sa ngënal gi aljasimi gaa ji rëy aljasimi gaa ji bëri bu ko defee nag am nañ alal ju bëri waaye nga saxal leen ñu taxaw ci diine yàlla ji nga xam ne mooy diine ji jub ji nilhum may leen wa zidhum ta nga dolli leen nilhum jox leen wa zidhum ta nga dolli leen bi qadri sidqin kem niñ dëggoo jox leen ta nga dolli leen waaye kenn ku nekk comme ni nga dëggoo rek noonu la yàlla tibbalee kon yàlla bàyyi ñaan ne yàlla di may taalibe mi kenn ku nekk mi ngi dékk waaye kenn ku nekk comme ni nga dëggoo rek la yàlla di joxe kullu muridin képp kuy taalibe rek jox ko wa bi qadri shawqi ak kem nu mu bëggee kon bi qadri shawqi wa sidqi noonu la yàlla di may taalibe bàyyi ndax bàyyi noonu la ko ñaanee moo tax bàyyi waxoon feneen ne laa yanaalu maa indana illa bi sidqi wal mahabba kenn du am lu nekk ci ñun lu muy ci bëgg ak ci dëggu bi qadri ma tuhibbu tanaal amdaadu fal qawmu hada qaalu moo tax bàyyi ne ñilhum jox leen yow yàlla wa zidhum ta nga dolli leen bi qadri sidqin kem dëggu kullu muridin bépp taalibe bi qadri shawqin ci kem cofeel kenn ku nekk ni mu bëggu ak ni mu amee cofeel noonu nga koy maye inni naka man baay uridu bëgg naa min ko ci yow bal li fi nekk wataalu mu xam nga inni naka man uridu bëgg naa baadu gannaaw ga xam nga ne man yow laa bëgg te xam nga ne man yow laa bëgg baadu ca gannaaw ga bal bayil wa tarxamu da nga yërëm lakka ñeel na la wa min ko ci yow su ma fii ka topp ci biir yow min lakka ñeel na la wa min ka tukkee ni ci yow
suma fii ka toppa nekk na ci yow kullu ma talabtuhu lépp loo xam ne maa ngi koy sàkku kullu ma talabtuhu lakka wa minka summa fiika wa anta yow tuuti yaa joxe alxikama mboolem luy xatte alxikama mboolem luy xereñ maanaam lépp lu muy sàkku rek ci yow lay nekk lépp lu muy sàkku ci yow lay bàyyi ko lépp lu muy sàkku sa biir laa koy sàkku rajatu yaakaar naa andi ne nag man rajaatu dellu naa min ki ci yow yow laa yaakaar te ci yow laay dellu yaa ngi dégg la hawla wala quwwata illa billahi al-azim kon rajawtu yaakaar naa andi nii nag man rajaatu dellu naa min ko ci yow bi kullu ma ci lépp loo xam ne saaltuhu maa ngi koy ñaan ilayka jëm ci yow lépp lu may ñaan rek ci yow la ci yow la jëm waaw yaa ngi dégg yaa xuruma kenn ku may yow xasin ñaana nga rafetal xawaatimul uula rafet ak gaaña waa luuna te nga méngoo leen wa aatina te nga jox ñu maa may goo xam ne faat na al awwalina gaa yi njëkk ña yaa nga rafetal mujj gaay ñi mooy taalibe yi te nga méngoo leen te nga jox leen may goo xam ne faat na way njëkk yi yaa man yow mi nga xam ne yu jibu yaay nangu daawatal muttari ñaan ak aji loru am yu jibu daawatal muttari ida daaw yàlla mooy ki nga xam ne ku loru su ko woowee rek mu dal ko ko bàyyi ne fal teg si fan nga lay ñaan yàlla nga wuññi fal teg si fan yàlla nga dindi maa la nga xam ne masana laal nañu min dërruñ ci ay xeeti feebar min dërruñ ci ay xeeti lor yaa ngi dégg de la yuniti boo ko rabbi inni masina dur wante aramu rahimin kon lu ñu lal ci ay ñàkk ak ay feebar yëpp yàlla moo ko mën a dindi yàlla ko yàlla dindi musalliyan mitu maa julli nag ala nabi ci yonent bi almustafa ke kuñ tànn waali ak ay ñoñum musalliman maa ji sëlmal musarrafa mooy kuñ teddal ak qadri muqdar azim